أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu santee buur bi subhanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu nu yóbbu lislaam te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara bi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi di bisub àjjuma di bis boo xam ne bis bu làmboo ay ngëneel la, bis bu tedd di sangu bis yi, muy bis boo xam ne it bis la bu suñ borom di nangu ñaan. nga xam ne jullit bi bu farloo bi jant bi fenqee ba ni mu sowee di ci ñaan suñu borom ay soxlaam ak di bëri lu muy julli ci yonente bi, mbooleem luy aajo rek suñu borom mën na ko koo fajal. ginnaaw ba ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci événement yi nga xam ne maanaam ñoo jàll yépp, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. mu mel ni nag tey ñu ngi indi benn tomb boo xam ne tomb bu am solo la, mooy almaratu fil islam, mooy jigéen valeur bi nga xam ne maanaam l'islam jox na ko moom jigéen. ndax xam nga diiney lislaam day diiney joo xam ne bi mu ñëwee dafa sàmm àq ak yelleefu jigéen. nit ki nga xamee ne njëkk lislaam ci jamonoy ceddo ya, mooy jamonoy jaahil, ñooñu dal dañ daan toroxal jigéen. worma ji nga xam ne maanaam moom la ñu waroon a jox jigéen dëgg-dëgg ak àq ji nga xam ne moom lañ ko waroon a jox joxuñu ko ko. ndax njëkk lislaam danga daan gis koo xam ne bu ko suñ borom mayee doom ji jigéen day mel ni ko amee naqar, xar kana moom ñikk lool, nga xam ne fréquentation yam naan def ci ay moromam sax dootu ko mën a defati ngir xas giñ koy xas ak ni muy doy dee ci ñoom seen gisin foofu la tolloon. nga xam ne àggoon nañ ci sax bu ñu demee ba ku ci am doom bu jigéen danga àggoon nañ di am doom bu jigéen di ko gas di ko suul. loolu alxuraan nettil nañu ko. wa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim ak bi ayyi sambin qutilat wa iza al maw'udatu su'ilat bi ayyi sambin qutilat. waaye bokk na ci it njëkk lislaam ñàkk sàmmante gi nga xam ne ñàkkoon nañ ko sàmmante àq jigéen. loolu bokk na ci danga naan gis koo xam ne bu daan am soxna, bu soxnaam gisee régal maanaam daf koy génn kër gi. loolu gisin la woo xam ne it moom njëkk lislaam nit ñi amee woon nañ ko. wala tamit daan ñàkk sàmmante ak àq jigéen, nga xam ne nga daan gis koo xam ne da daan takk soxnaam, daan takk jigéen, bu takkee jigéen di ko fooyee, maanaam daf koy fase. bu jigéen ngi di tàmbalee jàppan da baxi da ji di bëgg a jeex mu ñëw fayle ko. loolu lépp ba lislaam ñëw daf koo dàq. ndax xam nga ci diine lislaam tey boo fasee soxna ñetti fase doo ko mën a takkaat mukk lu may jëkkër dafa jaar. waaye gis nga njëkk lislaam ñoom dañ daan fooyu jigéen, dañ daan fase jigéen bu commencé jàppan da baxi da ji di bëgg a jeex rek ñu ñëw fayle ko. nga xam ne moom saa yu maanaam jigéen moom du génn seen loxo. waaye lislaam ba mu ñëwee dafa wax ne koo xam ne si ni maanaam fase nga ko lu man ñetti yoon du la lewaat mukk lu may jëkkër dafaa jaar. waaye bokk na ci it fooye gi ñu daan fooye jigéen, da ngay gis jigéen koo xam ne ay góor yu bari lu toll fukki góor wala lu ko ëpp dañ koy takk wala lu ko gën a néew. nga xam ne maanaam ñoom ñëpp dañ koy takk ba noppi di jaxasoo ak moom. bu demee ba ëmb ñu daal di tànn kenn ci ñoom daal di koy moomee la doom ji wala ñu féet la ko doom ji. nga xam loolu lépp rek ñoom ñàkk am wala ñàkk sàmm àq yelleefu jigéen loolu amoon na.
nga xam ne àggoon na ci sax maanaam jigéen Daawud maanaam boolewuñ ko ci boolewuñ ko woon ci ñi war a dondo maanaam dondo dañ ko daan tere waaw Daawud am dara Daawud yilif dara Daawud moom dara waaw bi nga xamee ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhanahu wa taala yónni na ko bi mu ñëwee nag mu fësal lool àq jigéen àq ak yelleefu jigéen ndax xam nga buñ demee ci alquran suñu borom bi subhanahu wa taala da nga fa fekk ab ay bërëb yu bëree bëri maanaam yoo xam ne dafay yemale góor ak jigéen nga xam ne maanaam santaane yàlla yi moom góor ak jigéen ñoo ci yem képp ndax suñu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne ñun day dañ leen a bind ngeen di góor ak ay jigéen ñu daal di leen def ngeen nekk ay peuple ak yi ngir loolu nag li tax ñu def ko mooy ngir ngeen xamante ngeen xam ne it ki gën a ragal yàlla ci yéen mooy ki gën a maanaam ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi ataqaakum inna allaha alimun xabir bii aaya da ngay gis ne suñ borom dafa yabale góor ak jigéen nga xam ne nekkut wax maanaam waxut ne góor a gën jigéen wala jigéen a gën góor nee na ki gën ci yéen ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla waaye ba tey da ngay gis ne moom suñu borom bi subhanahu wa taala même ba ci jëf ju baax it góor ak jigéen ku ci mën a def jëf ju baax rek lam lay fay ñoo ci yem képp nga xam ne góor bu defee jëf ju baax ak jigéen bu jëfee jëf ju baax ñoom ñaar ñooy yem képp ci jëf ju baax waaye aw safaan it naka noonu góor ak jigéen ku ci defu safaan lañ lay teg ci ay daan ñoo ci yem képp ndax bu demee ci alquran ci suratul naxli suñ borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum wa ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun maanaam ku jëf-jëf ju baax moo xam day góor wala jigéen fekk mu nekk ku gëm yàlla mu ne kooku day danañ ko dundal dund goo xam ne dund gu teey la te danañ leen fay aw yool boo xam ne moo gën ci jëf moo gën maanaam yool danañ leen fay yool woo xam ne moo gën jëf yooyu nga xam ne maanaam moom lañ jëf waaye ba tey am na ci beneen bërëb ci suratul Xaafir mu ne man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi xayri xisaab kon ba tey da ngay gis ne maanaam jëf ju baax góor ak jigéen bi lislaam boobu ñëwee daf leen cee yemale képp nga xam ne góor duñ ne maanaam bu jëfee benn bu baax dañ koy fay ñaar jigéen bu defee benn bu baax benn lañ koy fay déedéet ñooyum képp luñ leen fay ba ci ay daan ko ci def safaan ba it daan yi lay teg ñoo ko cay yemale képp ndax bu ñëwee ci alquran ci suratu nuur suñ borom bi subhanahu wa taala bi muy wax ci wàllum njaalo dana azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda maanaam njaalokat bu góor wala njaalokat bu jigéen ak njaalokat bu góor ku mën a dekk ci ñoom ñaar nañu ko dóor téeméer yar nga xam ne jigéen ak góor ku ci njaalo rek daane lay teg ñoo ca yem képp waaye ba tey bu ñëwee ci wàllum sàcc it suñ borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma sàcckat bu maanaam sàcc bu góor bi ak sàcc bu jigéen bi ku mën a doon ci ñoom ñaar bu fekkee lam sàcc mën na nisaabu sàcc nañu dagg loxoom loolu ba tey da ngay gis ne góor ak jigéen ñoo yem képp ci daan yi nga xam ne maanaam moom la waaye ba tey bu ñëwee ci wàllum teral gi suñu borom teral doomu aadama waxoon na damaa teral góor bàyyi jigéen wala damaa tere jigéen bàyyi góor déedéet maanaam teral la goo xam ne si maanaam dafa maasale góor ak jigéen ndax da wala xadd karam naa bani aadama waaw xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin min man xalaqna tafdila ba tey maanaam wattu gi nga xam ne maanaam moom la lislaam di wattu àqi nit wattu googu lislaam di wattu àqi nit it nekkul ne maanaam day kaaraange goo xam ne si daf koo jagleel góor bàyyi jigéen waaw ba tey gis nga lislaam waaw bu demee ci alxuraan suñu borom nee na koo xam ne si dafa rey bakkan boo xam ne dañoo araamal ku ko rey kooku day àtte moom mooy rey wala taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bilxaq nga xam ne ba boo demee wax sax ca suratul maayida mi ne wa katabna alayhim fiha anna nafsa binnafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni wa sinna bis sinni wal juruha qisaas nga xam ne ba tey
loolu ba tey àq yel maanaam sàmm àq ak yelleefu doomu aadama góor ak jigéen a ci bokk yem ku rey jigéen dañ lay rey comme ni nga xam ne boo reyee góor goo xam ne si araam nañ ko rey noonu lañ lay reyee wala boo dammee bëñëram wala ba aaya ba jeex waaw ba tey loolu lépp dañuy gis ne maanaam lislaam àq ak yelleefu jigéen daf koo sàmm lool waaw ba tey lislaam bokk na ci sàmm gim sàq àq ak yelleef doo jigéen bañ ku maanaam ku tilimal deru jigéen lislaam maanaam ku bañ ku tilimal deru jigéen la nga xam ne sax bu fekkee da nga kaa tuumaal moom jigéen maam nga xas ko tuumaal ko njaalo wala yu ni mel te yow mi ko tuumaal amoo ay seere lislaam daf lay teg daan nga xam ne war nañ laa caw juróom-ñetti fukki yar maanaam 80 yar wallazina yarmuuna al muxsanaati summa lam yaatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun ñi nga xam ne maanaam dañuy tuumaal jigéen ñi nga xam ne ay jigéen ñu sengawu lañ jigéen ñu sàmm ñi nga xam ne ñoo leen di tuumaal di teg seen der di yàq seen i der te la ñuy wax amuñu ci seede kenn témoin yu ko ñooñu dañ leen a war a caw juróom-ñett fukki yar waaye ba tey ñooñu ay fasiq la ñuy jàppee lu ñu seede kenn dootu ko nangooti ba tey gis nga loolu lislaam sàmm deru jigéen moo tax mu teg loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ci benn xadis ne na ngeen wattandiku al mubiqaat mooy yi nga xam ne maanaam dañuy allégué te bokk na ci al mubiqaat yooyu noonu juróom-ñaaral waaye bokk na ci rek bañ ciy jël mooy xasful muxsanaati al muminaati al gaafilaati maaye jigéen ñi nga xam ne maanaam ay jigéen ñu julli lañ nekk ñu sengaw nga leen di xas di tiimal seen di teg seen der loo xam ne yëlul nga teg leen ci loolu ba tey loolu lislaam daf ko aaya waaye ba tey jigéen nekk ku yàgg jàmbaare ci diine lislaam jigéen ku yàgg jàmbaara la waaw ku yàgg jàmbaara la nga xam ne ci jamonoy saxaaba ya jamono yi nga xam ne maanaam ci lañ daan xare ngir lislaam ji mën a taxaw mën a nekk diine joo xam ne si dafay dund ci indépendance am góor ñi ñoo daan dem ca tooli xare ya di xare waaye jigéen ñi ñoom ñaa daan des ci kër yi daan sàmm njaboot gi daan yere xale yi waaye nag daan sàmm alali seen borom kër loolu jigéen ñi ñoom ñoo fa daan des ñëpp kon ñoo xam ne si ni it ay dëgg-dëgg jullit lañ ay vrai jullit waaw soxna yi saxaaba yi soxna yi jamononte yonte yi ñooñu ay vrai jullit lañ waaw seen soxnaa ngi nii soo xam ne maanaam ba yonte bi sallallahu alayhi wasallam wootee ca Makka moom la duggoon ci diine ji ne kon jàmbaar lool mooy Sumayya bintu Xuyaat nga xam ne moom mi ngi jébbaloon ci yonent bi ca Makka bu yàgg moom Sumayya moom mi nga xam ne maanaam Yaasir ibn Amir moom moo doon borom këram waaw Ammar ibnu Yaasir nekkoon doomam jànkonte nag ay coono yu méttee métti bi nga xamee ne dugg na ci diine lislaam Abu Jahlin rey wu ñaaw nga xam ne moom mooy ki njëkk a seere maanaam mooy ki njëkk a maanaam sahid ci diine lislaam moom Sumayya ba tey Asma bintu Abu Bakar moom it nekkoon ku jàmbaar lool nga xam ne mboolem saxaaba yi daal seeni soxna yi wax dëgg yàlla ak seeni doom yu jigéen ñu jàmbaar lañ yoo xam ne foofu xam ne seen borom kër yi génn nañ dem ci toolu jihad ba ñoom ñoo fay des seen borom kër yi buñ ñëwee ànd ak ay blessés ñoom ñoo leen daan faj nga xam ne yonent bi am na ñu ci nommé woon sax ñoo xam ne maanaam ñoom ay médecin la leen defoon ay sage-femme wala ay médecin la wax ñoo xam ne maanaam ñoo daan faj saxaaba yi waaw ku ci ñëw boo indaale ay blessés ñoom ñoo leen daan faj waaw nga xam ne da nga daan gis koo xam ne borom këram day dem des fa teewut moom dara du wàññeeku ci ak ngëmam gis koo xam ne day dem ay doomam dañ fay dem des fa dara du wàññeeku ci ak ngëmam ci ay ngëmam ñu amoon dignité lool amoon diine lool nekkoon ay jàmbaar waaw kon jigéen yàgg naa jàmbaare loolu moo tax ci alquran suñ borom bi subhanahu wa taala ne wa aashiruhunna bil maaruf waaw ñoom soxna yi day ni ngeen di àndanteeg ñoom ci njekk koo ci xam ne suñ borom dénk na ko lu ëpp ñaar na fexe ba yemale leen yemale gi nag bu fekkee ne maanaam ci wàllum dëkkuwaay ba ak ci wàllum colin ga ak ci wàllum ay yi nga xam ne moom moo leen di jox loolu lañ cee war a yemale waaw moo tax ci alquran suñ borom ne walan tastatihu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum maanaam bu dee yemale gi nga xam ne mooy ci biir xol nag moom loolu suñ borom xamal nañu nee na loolu mënuñu ko sooy soxna moom mënoo leen a yemale ci sa biir xol xëy na sa biir xol am na ci koo xam ne moom
moom nga gën a bëgg waaye bu dee liy fës ci bitti moom ñu di ko gis loolu moom na nga leen cee war a yemale fala tamilu kullal mayli fa tasaruha kal muallaqa li bon rek mooy nga jéng-jéng goo xam ne jéngu gu fës la waaw nit ki ngay jox kee benn ay di jox kee ñetti ay wa ilaa ngay jëndal kii ay jasneer di jëndal kee yére yoo xam ne yére yu yemaay la wala nga dëkkal fii koo xam ne maanaam dëkk waayu baala kii nga dëkkal ko soxna su nekk rek la yella ci moom nga war ko koo jox kooku da nga koo war a jox waaye ba tey am na ci beneen xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen di dénkante maanaam maa ngi leen di dénk ngeen fonk jigéen ñi ba noppi yéen ni ngeen dénkante seen biir ngir ngeen fonk jigéen ñi waaw istawsu bin nisaai xayran ndax lan maanaam moom jigéen day suñ borom daf koo bind ci ak faar fa inna al mar'ata xuliqat min diraan waaw wa in awaja shay'in fi dalai alaahu fa in sahabat tuqimuhu maanaam kasartahu wa in taraktahu lam yasal awaju fastawsu bin nisaay maanaam ñoom soxna yi day suñ borom daf leen a bind ci ak faar loolu moo tax ñoom ñu daal di dëng waaw dañ leen a bind ci ak faar te bind gi leen suñ borom bind ci faar bu ngeen jógee bëgg leen a jubbanti rek boo leen may tuur maanaam day damm kon da ngeen di dénkante ci jigéen ñi maanaam am yërmande ci soxna yi loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko bu baax a baax a baax am na ci beneen xadis boo xam ne maanaam dane jigéen ñi day suñ borom daf leen a bind ci faar nga xam ne bu fekkee da ngaa bëgg a taxaw bëgg leen a jubbanti boo may tuur rek ak damm mën na ca am kon na ngeen bu ngeen sàkkoo bànneexu ak ñoom na ngeen bànneexu ak ñoom ci dëng googu ñu nekk waaw ndax bu ngeen jógee bëgg leen jubbanti rek di forcer rek ngeen di mujj def kon jigéen il faut que ñu xam ñu comprendre ko ci melokaan ba ko suñu borom bindee ñu yërëm leen ci it te xam ne xëy na bindu bi yàlla moo mel noonu ci ñoom ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koo xam ne suñu borom dénk na ko soxna mu gis ci moom ay jikko yu ko neexut xëy na am na jikko yu ko neex yu nekk ci moom na jël jikko yu ko neex yooyu noonu teg ko ci kanamu jikko yu ko neexut dara tax mu mën a àndanteeg mu ànd bu rafet laa yafraku muminun muminatun in kariha minha xuluqan radiya minha axara xadis boo ko Abu Hurayra moo ko nettali Muslim indi na ko ci saxiixam ba tey beneen xadis ak nii boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaj googu nga xam ne moom la mooy xajatul wida nga xam ne ci la doon tàggoo saxaaba yi ginnaaw ba mu sante yàlla julli ci Yonent bi tàgg ko dafa fàttale waare soññe lool ci ne maanaam maa ngi leen di dénk ngeen fonk jigéen ñi maa leen dénk ngeen ab ñëwant ñoom ndax kat ñoom jigéen ñi dañoo mer ne ay prisonnier ci yéen nga xam ne ku ci xas ba takk soxna rek soxnam soomu noonu daa mel ni daal ab prisonnier ci moom amatul ci boppam dara mëntu ci boppam dara mu ne nag koo ci xam ne maanaam jëf na ñaawteef boo xam ne ñaawteef bu wér la ci maanaam ci soxna yi maanaam boo amee sa soxna mu jëf ñaawteef boo xam ne ñaawteef bu fës la bu fekkee na da ngay jëflanteeg moom na nga njëkk a jëflanteeg moom ci tongu ko ci kaw lal ba bu fekkee tongu nga ko saafarawut boo demee ba di ko caw na nga ko caw wala boo ko dee dóor na nga ko dóor yoo xam ne du damm ab yàq waaye dóor yoo xam ne du ko gaañ ba tey mu ne maanaam ñoom jigéen ñi kat dañoo am ci yéen xàq yeneen ngeen am ci seeni soxna àq ñoom àq yi nga xam ne am nañ ko ci yéen ñoom soxna yi àq yi nga xam ne am nañ ko ci seeni borom kër mooy ñoom maanaam sañu ñoo maanaam di accueillir seen lalu borom kër wala seen kër borom kër wala seen néegu borom kër koo xam ne si maanaam neexul seen borom kër waaw loolu jigéen sañ te dugal ci këruk borom këram koo xam ne si neexul borom këram waaye àq yi nga xam ne maanaam góor am na ko ci soxnaam daa war a rafetal jëme ci moom ci koddaay yi mu koy koddu ak lekk maanaam ñam yi nga xam ne maanaam moom la koy jox waaw ñam yi nga xam ne maanaam moom la koy jox ba tey am na ci beneen xadis boo xam ne Muawiya moom moo ko nettali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne waaw wala benn waaye moo ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa jëmmi Muawiya ci boppam sax moo laajoon Yonent bi ne ko lan mooy àqi soxna maanaam lan mooy àqi soxna waaw Yonent bi ne ko góor de maanaam àqi soxna day bokk na ci boo dee lekk nga jox ko mu lekk boo dee waddu nga jox ko mu waddu te bañ koo dóor ci kanam boo demee boo koy dóor mënu ko ñàkk dóor na nga warmaal kanam gi te bul ko wax joo xam ne waxu rëbb la wax ju ñaaw te bul ko tongu fu du ci néeg ba du ko fa doy
kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere comme góor topp ba kanam di noos rek bàyyi soxnaam waaw nga xam ne moom dund ko neex lay dundee waaw fu yëre seere mu jënd bàyyi soxnaam du sol ay yëre yu yemaay waaw loolu bëgg ko day bëgg ngay teral sa soxna ni lay gisee di lay naw ci li ngay lekk wala ci ni ngay solo wala ni ngay dëkkee da ngaa war a fexe it ba sa soxna ku ko gis naw ko loolu mooy dignité dëgg góor dëgg day fexe ba am ay ku gis soxnaam naw ko waaw waaye ba tey góor dëgg lu ko soxnaam mën a def rek du ko weel ci kanamu ay nawleem wala ci kanamu morom déedéet boo demee ba di ko ba mënoo koo ñàkk a tongu na nga ko tongu ci biir néeg ba bu ngeen demee ba tëdd ba mu yittiwoo la nga wan ko ginnaaw waaye sa soxna def la loola naqari ay moroomam toog ak jigéen ni mu bëree kersa nga di ko wàññi ci biir moroomam wala nga di ko toroxal wala nga yàq deram loolu baaxut moo tax góor ñi war nañoo fonk bu baax baax seeni soxna bañ a yàq seeni der góor joo xam ne daal soxnaam def na lu ko metti daal bu ko muntu ñàkk a tongu na ko tongu ci biir néeg ba loolu yonent bi digal na ko ba tey am na ci beneen xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na akmalul mu'minina imanan ahsanuhum xuluqan maanaam ki gën a mat ak ngëm ci way gëm ñi mooy ki gën a rafet la jukko ci ñoom daal ne wa xiyaarukum li nisaihim mu ne seen i tànneef day mooy ñi nga xam ne maanaam ñu gën maanaam ñoo nekk tànneef seen i soxna maanaam ñi nga xam ne maanaam seen i soxna nangu nañ ne ñoom ñii kat ñu baax lañ ñooñu mooy gën ci yéen mooy maanaam ñooñu ñooy seen tànneef kon ak njàmbaare dëgg wala ak mbaax dëgg bokk na ci fexe ba sa soxna kontaan ci yow loolu ak mbaax la bokk waaw waaye nag koo xamee si ni maanaam foo ko soxnaam laajee mu toroxal ko boo yoree du jox soxnaam bu amee bañ na ko sax ba mbégte ci ñeneen la koy dund ci ñu bokkut ak waa këram loolu baaxut nit daa war a jege ay njabootam di dund ak ñoom mbégte ak kontaan ak xol bu sedd lu mu am bokk kook ñoom lu mu ñàkk mu ñunoo kook ñoom waaw la baax na ndax jigéen suñ borom da ko bind mu nekk ku néew doole waaw mu nekk ku néew doole ndax yonent bi saa sam terewoon na ne bu kenn dóorati maanaam jabiri yàlla yi maanaam soxna yi buñ leen di dóor Seydina Omar daal da ñëw ci yonent bi ne ko soxna yi day tere gi nga wax ne wax gi nga wax ne buñ leen dóor tax na ñu commencé yëpp seen i borom kër yonent bi daal di yolomal ne mën nañ leen a dóor bañ leen commencé di leen dóor ci la soxna yu bëree bëri ñëw ci buntu kër yonent bi saa sam di porte plainte seen i jëkkër yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne jigéen ñi day ñëw nañ wër néegu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di porte plainte seen i borom kër waaye seen jëkkër yooyu day nañ xam ne nekkuñu ay tànneef kon bépp góor goo xam ne mi ngi toroxal soxnaam rek kooku nekku ku baax waaw góor daal daa war a teral soxnaam àndanteeg moom àndin wu rafet loolu mooy warteef ci moom kon soxna yi ñu ngi noonu yàgg nañoo nekk jàmbaar ba ñëwee fii ci suñu réew mi di Sénégal da nga fi fekk ay soxna yu jàmbaar ay soxna yoo xam ne ay référence lañ ñu war leen a roy ci bu baax a baax doy na rek buñ ci tuddee suñu maam soxna jaara muy jigéen joo xam ne jigéen ju jàmbaar la woon bëri woon xam-xam lool ragaloon yàlla lool waaye nag saxoon lool ci topp ndigalal borom këram ba ngërëm li nga xam ne maanaam am na ko ca lépp rek ci jaamu yàlla ak topp ngërëmal borom këram rek ci la ko amee ba tey moo tax kon jigéen ñi war nañoo fexe it ba war maal seeni kilifa ndax jigéen suñ borom daf ko bind góor waaye nag suñ borom dafa jël kilifteef jox ko góor ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bimaa faddala allahu ba'dahum ala ba'din wa bimaa anfaqu min amwaalihim fas-saalihaatu qaanitaatun haafizaatun lil ghaybi bimaa hafiza allah loolu suñ borom moom moo ko def nga xam ne fi mu ne nii kilifteef googu nga xam ne moom la suñ borom jox góor moo tax góor moo war a dëkkal soxnaam moo ko war a woddu moom moo ko war a jox mu dund moo war a yar njaboot gi it lépp loolu góor la war ak donte soxna si nekk na ku woomal it dundal boppam waru ko maanaam soxna lu mu bëri sa soxna lu mu bëri alal rek yow yaa ko war a dundal yow góor parce que yow la suñu borom def nga nekk kilifaam te it maanaam yow it la suñu borom jox maanaam kilifteef gi yëpp maanaam solo moo tax jigéen it war naa gën a góorgóorlu ndax suñu borom bi subhaana wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne jigéen joo xam ne it borom këram maanaam gërëm na ko jigéen googu na moom faaw mu dem àjjana ak fayam mooy àjjana waaw te it yonent waxaan na ci benn xadis boo xam ne dane bu fekkoon ne dinaa digal kenn mu si jotal kenn kon ma digal jigéen mu si jotal borom këram waaw digal jigéen mu si jot borom këram am na ci beneen xadis bu mu wax sax ne bépp jigéen boo xam ne borom këram sàkku na ko ci kaw lal mu bañ
li dalee ci guddi gi ba fajar di fenk lépp malaaka yi dañ koy rëbb li dalee ci guddi goo ba suba malaaka yi dañ koy rëbb kon li gën a maanaam bon na lool yow jigéen nga am sa borom kër mu soxla la nga lànk bañ koo jox sa bopp wala nga di ko ger ci kaw lal bi loolu kat na la wóor naññ ne jamono bi nga koy def malaayika yi ñu ngi lay rëbbu li lay ñaanal rëbbum yàlla te rëbbum yàlla ku mu wàcc sa kaw rek moom daal day raar ba tey am na ci benn xaris boo xam ne Muaaz ibn Jabal moo ko nettali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne jigéen ñi nekk fii ci àdduna day buñ dee lor seen yi borom kër te borom kër googu ñuy lor fekk mu bokk ci waa àjjana jigéenu xuurul ayni dañuy wax naan ko yow day yaa ngi lor góor gii nga xam ne maanaam dafay jaar say loxo rek jàll war a ñëw ci ñun ñii di jigéenu xuurul ayni waaw dañ lay commencé di lay ñaanal naan yàlla na la yàlla rey ndax yow kat yaa ngi lor koo xamante ni dafay jaar say loxo rek jàll war a ñëw ci ñun ñun suñ borom war ñu koo fayee kon nag bul ko lor kon mi ngi noonu kon jigéen ñi lañ gën a góorgóorlu topp seeni borom kër te xam ne suñ borom kat moo doxalee noonu ay mbiram kilifteef ci loxoy góor la ko yàlla teg kon kenn ku nekk ci ñoom nañ góorgóorlu baax a baax ragal yàlla góor ñi ragal yàlla ci jigéen ñi waaye jigéen ñi it fexe ba sàmm àq ji nga xam ne maanaam moo dox seen diggante ak borom kër kon foofu la ñuy yemale waxtaan wi in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullah